yaay borom jamono yaa ni laa ilaaha illallaah jigéen ñi dégg ma leen Baay Laay sango yaay borom jamono yaa ni laa ilaaha illallaah Mbay Sarr dégg ma leen wax leen ko Baay Laay sango yaay borom jamono yaa ni laa ilaaha illallaah jigéen ñi Baay Laay sango yaay borom jamono yaa ni laa ilaaha illallaah ku bañ na lu jox laay Baay Laay sango yaay ku bañ na lu jox ñoo bëgg gëm nañu Baay Laay Baay Laay sango yaay ku bañ na lu jox ñoo bëgg te gëm nañu Baay Laay Baay Laay sango yaay ku bañ na lu jox ñoo bëgg gëm nañu Baay waaw xoolal loolu xoolal loolu lii xool leen mag ñi gaa yi jaageen jëf waaye jaageen jëf seetal leen tànte yi xool leen sunu bàyyi oustaz magum kër ndax lii di xew gaa yi di takku da ngeen ko gisoon ci oustaz magum kër da ngeen ko gisoon ci Baye Issa Ndiaye est-ce que dañu ko gisoon ci Alaaji Papa Ndoye dañ ko gis ci Amar Samb wala Mamadou Laye Ndiir wala déedéet parce que xam nañ ne moom laayeen saa yuy dox fu mu mën a nekk rek yàlla décrété boole la ak 70,000 malaaka ñu ànd ak yow di waxandoo ak yow baat bi xamoo li nga am xamoo li nga am te xamoo li ngay wax ñàkk a xam nag li mu waral bari na di nga ci dugal lu ci bokkul ba pare génnee ci lu ci bokk takku ba fisal ko ba takk ay béjjén nga xam ni sobe la la fa yéeme fii sécurité yi fi nekk ñun fu ñu jëm tuur jiitu lu fa nga suul lu la neex bu ñu jékki-jékkee ñëw ne dale noo Baay Laay laaxa illallaa Baay Laay teg na moo tax laa yéen saa yuy sikkar da ngay dégg fi muy tàmbalee loo fa suulal lu la neex ñun fu ñuy tuur demal nga suul lu la neex duñu ko wirda duñu ci def dara duñ fa sotti dara sikkar si daal bu gaa yi ñëwee ak si ñoom tàmbali wallaahi lépp a toj Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah maam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah maam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah maam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah la ilaha illallah waaye fii da ngay gis ñu ñëw di yëkki moket dëgg la jëf
man fi may toog jéem a fa jiitu def fa sa liggéey bu la neex mais bu fekkee li ñu wax ci tànt bi wax ko ci laa ilaha illallah am na wallahi azim loo fi def toj na loo fi def toj na dafay fekk kay nga bañ a sell dafay fekk nga sobewu dafay fekk mënoo sangu set dafay fekk mënoo jàpp dafay fekk mënoo la waaye fa wallahi azim su fekkente ni li ñu la wax yaa ngi ci ni ñu ko waxee yaa ngi ci wallahi azim demal ak xel mu dal moo tax ku mu neex nag takkul lu la neex mais au contraire dina jàpp nag cette fois-ci da nga doon tapp pour bañ mu jàpp cette fois-ci dina jàpp wis faak jiitul nga suul faak yooyu pour lan xanaa xamuñu géew yi xanaa xamuñu ne lii dër la ci dëri àjjana sanga bi daan na wax ni su ngeen rombee dëri àjjana dem leen ngeen witta ci mi ñat na mag ñi nekk ñun ci àddina la ñu nekk de nan la ñuy rombee dëri àjjana fa lañ koy gisee mu ne fu ngeen fekk gaa yi tudde yàlla nee na foofu dër la ci dëri àjjana waaye xam ngeen ni àjjana moom ku fay liggéeyaate da ngay tardé ndax yàlla li mu wax ci àjjana moo fa nee na jàmm rek daa wa am fiha subhanaka allah wa taxiyatum fiha salaam bañ nañ ko ba sax ñu kii salaam rek la ñuy waxante salaam jàmm rek fi am kon nag man li ma bëggoon bàyyiloo xel sama bopp bàyyiloo leen ko xel yii ngeen di gis yépp bokkul ci indi sa forme indi say kii indi sa nangam ak nangam loolu bokkul ci diine te fa wallahi yonente nee na lii ma indi ku ci yokk lu ci bokkul bokkatoo ci man ku ci wàññi lu ci bokkatoo ci man te ku yaakaar ni ay waxam waxi neen la nii rek nax nga sa bopp kon nag ñun gëm nañu Maam Baye Laye wóolu nañ ko ba pare doyloo ko ci li mu nu jox man de géew yi awma lu ma ciiti non bu leen jox sëriñ bi loxo dañ la ko akola loo xamante ni bi dafay garanti ba garanti ñoo xamante ni bi la yàlla xam doy na ci soriwaay mais massamaak ñi fi toog mais danger bi mooy ñu lal suñuy basan taal suñuy kii def suñu yëpp ña toog ca kër ya ëpp lu yool mais loolu jar na seetaan te du samay wax ki ko wax mooy maam Babacar avant muy génn àddina dafa ne mag ñi alaay seen ab yonentaa ngay def kon yonenta moo doon wax alaay seen ab yonentaa ngay def moo tax waykat bi wax ko li maam moomi dinay waxaw danaa dem malaate ñoo werante ne saa keroog bàyyi ndey xanoon na ba dellu ki mi naa xoolal lu yéeme loolu sang boobu mu ne àllaay seen ab yonentaa ngay def seen ab yonentaa ngay def seen ab yonentaa ngay def daal di ne àllaay li ngeen rawee àddina de mooy baat bi mu ne bés bi ngeen ko bàyyee yem ak ñoom wala sax ñoom ñu gën leen loo xam ne dañ la ci doon roy nañ la léegi ci jàkka yi roy la léegi ci almeer yi roy la fii ma ne laay moom mu bés boo ko bàyyee waa àddina sax gën la mu ngi mel ni nga nekkatoo ab jullit dootoo chrétien dootoo juif yow yàlla waxul ak yow yàlla sax am na nuy maslante chrétien yi niñ ko mën a waxee am na nuy maslante ak jullit yi niñ ko mën a yahud yi niñ ko mën a waxee mais ñooñu yàlla maslante wul ak ñoom dafa ne la yow jullit bi sax boo doon takk bu leen takk nga dem nag ba ñu ne jamono ñoom ci boppam ñoo la raw lan moo ko indi kon nañ leen di xamaat baat bi fii tànte yi wallahi azim géew yi ku am soxla te sell buñ fi toogee ñaanal ñun day bi ñuy nekk ndaw di dem daayira soxla boo masa am wallahi boo ko dóoree ci guddi gi booy fanaan dajeek moom daan nga gis ku yorul lu mu dépensé woon ndékki billahi ñaan ko yàlla man day yoruma lu ma ndékkee suba waaye maa ngi ñaan ci barke baat bii nga dimbali ma ci lu ma ndékkee suba jox njaboot gi léeg-léeg nga xam nga suba nga wax xam nga guddi kenn mën a fay régler dara da ngay dox ba yàgg kenn daje waaye sëñ bi jàppal ci lii waay ci guddi gi balaa ngay tëdd nga dajeek ku la jox am na ñoo ne waaye sëñ bi def sànq maa lu doon seet ba yàgg bëggul la jox dara waaye téye ci lii waay
dama ne la wallahi azim aajo yi da daan faju ba macha allah. xam nga lu tax li ñu bëgg a def tem ci jamono ji muy jawharatu kamal di nga fa fekk almaali at li kulli mutaaridin min al buhur wal awaan parce que mooy mazonil arba bàyyi laay gis nga niir bu niiree ba ñuul kukk tant que melax bi dugg ca du toj taw bi génn ñu ne bàyyi laay nag mooy melax boobuy dugg ci niir bi toj ko moo tax ñu naan réew lu am ci ay ngëneel fii ci bàyyi laay la bàyyi demal jàmmalaay heure bii rek demal léegi ni borom soxla yaa fa toog mag ñi dañ daan toog rek di ko xool naan bàyyi laay a baax lu baax fu gaan sayte kon xam naa foofu la ñuy tënk kàddu ndax dañu doon jaaj-jaat suñu bopp jaaj-jaat leen xale yooyu yëpp xeet yooyu yëpp gis ngeen ba tàyyi suñu kilifa yu baax yi maam Mamadou la ni maam njiin ñoom ñii gis nga bu ñu daan ñëw fii li lay wan ni gars yi gëmuñu dara bu ñu daan ñëw ba war di tuur ba war a ñëw fii di ziar si ñoom maam Mamadou la mel nii da ngay dégg ñu jël micro bi ah waaw na ngeen defaraat colaay gi nag ndax foofu gayndee fa nekk ndax maam ala waaw maam ala mi du tax ñu koy ragal yàlla kay mu gën ragal maam ala te maam ala saa yow fa toogee mu ragal loola yàlla ñu ngi koy waxtaane sànq boo toogee ak moom ba mu commencé débat ci tawhid sa der moo koy yëg ci ragal gi mu ragal yàlla moom parce que xam nga lu tax gaa yi ragal parce que boo fa ñëwee sa toogaay sax mu ne day defaraat sa toogaay nekk ku tedd ku sell koo xam ne buy wax ci Seydina Limaamu doo doyal ñu jël micro waaw kon nañ leen sol lu weex lan moo tax bu ñuy tuur ci yeneen koñ yëpp du ñu sol lu weex bu ñu waree ñëw tuur ci yenn kër yi nañ sol lu weex tuur bu mag ak tuur bu ndaw amul sikar su mag ak sikar su ndaw amul naa isa déedéet sikar su mag ak sikar su ndaw amul ñu ngi lay siyaar sa sikkar su mag ak sikkar su ndaw amul fépp fu ñuy dem ni ñu war a tooge fii noonu lañu war a tooge foofu fépp fu ñuy dem ni ñu war a waxe fii noonu lañu war a waxe foofu waaye su fekkee dafa am fu ñuy sikkar bi wala fu ñuy ormaale fii bàyyi fii xamuñu lu ñuy def xamuñu lu ñuy wax kon yàlla na yàlla musal dimbali ñu ba dootuñu tànt suñu tànt wala taal suñuy làmp lal suñuy basang ñu nekk ci kër yi ëpp na yoon te billaahi am na te suñu borom wax na beneen bi mooy hëbba an mansuur mooy jëf nga ba pare mais lii soxlaw ma te warul dal laa yéen tawaadu wa xaafoo laa wa ixaab moo tax ma ne même bu ngeen may ñaan sax def leen ko tadarruan wa xufyatan moo tax am na koo xam ne alaf fi lu amrin fil mu aali adaxtuhu mu ne samixtu bihi amral hawa wa ataxtuhu parce que day dem ba sànq sa dunda lay doon yàq sa temps te waykat bi nee na xataxtu lu amri saatu amri bi zeydin wa amrin wa xiilin wa xaar am na ñoo xam ne seen dund gi yëpp sànq nañ ko ci li neex ma sàmba ak li neex ma dem te nag tànt bi li neex yàlla rek a fi war a am lu neexul yàlla waru fi am ndax yàlla kese la ñuy jaam ku dul yàlla jaamuwuñu la wa ilaa yaa ngi dugg ci géeju bokkaat kon xale yi ñu ngi dalal Seydina Issa te ñaanal ñu leen di ñaanal saa su nekk yàlla dolli jàmm ak ndimbal ñaanal ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk si ñaanal waa koñ bi ñaanal itam ma ndax defe naa tey tombé nak anniversaire waaye ñu ñaan yàlla rek yàlla dimbali ko taxawu ko dimbali Maguette Samba njaboot gi yëpp ñaanal suñu maam Paate ak njaboot gi nga xam ne ñoo ko fekki ak ñi mu fekki ñëpp ba ci suñu bàyyi ngaa la coom loolu nga xam ni moom dafa safoo woon daayira bi mu ne ma mbay dama leen bëgg invité daayira bi yëpp yenn ma ne ko waaw léegi comme dañu bëgg invité yenn xaaral ma participer mu ne boo naree participer nañ ko bàyyi mu ne man maay gàddu lépp loolu ci loxo mbay doy sax la nekk ndax moom war na loolu papam doxoon war na ko mën a góorgóorlu
invité daayira bi yëpp même bu daayira bi def naa ay ñeenti mètre rek baax na si ñoom wallahi azim ñu ngi leen di fàttaliku di leen ñaanal yàlla yokk seeni leer di ñaan itam ni ma ko waxee fan yi yëpp maam Dudu Maxtaar yàlla bàyyi mu ko fi te dimbali ko ay ku jàppe ni maam Dudu Maxtaar amul baatin waaw yow doo nit sax président Macky Sall démb ak barki démb bi mu nekkagulee président est-ce que dafa amoon escorte yii ñu ko defal lépp amoon na ko amu ko woon waaye bés bi mu toogee nekk président ñoo nañ ko indil caisse noire ba pare xanaa baati na ko àddina la ma ne alaa rawati ki fi toogal rasulullaay wax naa leen barki démb ba ca maam Njoon lakki na awrasahu maa kaana xaamiluhu abuhu aydan suma kabiru muqtadim maam Njoon yemul ci may boppam mais dafa mujj a doon na maanaam la ñu tegaloon Seyna Issa ba Seyna Issa jëlee ko ca bàyyi laay dañ ko puusal maam Njoon maam Njoon ba mu ca pare da ko puusal bàyyi Sidi Thiaw mu puusal ko maam Raan mu puusal ko bàyyi Ablaye Thiaw waaye ñu puusal ko Mamadou Mokhtar soo demee ci benn téere mu ngay expliquer xalifa yi bi mu ne kuréel bi wa sax bu u xayrul kuréeli fastamix nee na ngën ji maas mooy kuréelam mais yemu ca mu ne itam ay xalifaam seen ngëneel mu ngi mel ni ñu tooge kon nag kilifa kenn du ko doyadal sa kilifa kenn du ko doyadal waaye nag nit boo amulee xamoo bëgg bës la ko xale yi di tudd xaw ma lu ne ngay wax waaye nag man nga kaa jëmale fu mu ne ba des ci ki toogal rasulullah moom de lu ko weex tooñ ndax kenn mënul wax ni def na fi lu ñuy sëkke diine da ngeen mës a dégg ñu ne moo fi def lii ñu sëkke ko diine ndax daa génnul demul njàngam toog jàpp njàmburam duggul génnul këram sax léeg-léeg nga daan dugg pour nga gis ko problème pour nga gis ko sax problème boo waxee mu ne moom kii leen rek man la ngeen wax rek maa ko wax kooku defar na kooku amul lenn luñ ko mën a waxal yàlla na fi yàggati wér yàlla bàyyi ko fi dooleel ko ku koy xaar yàlla na xaddi ku koy xaar ma ne yàlla na xaddi koo xam ni imam Bass ak li ko yàlla may si cër su toogoon imam Bass ne tël imam Bass da koy raamal kooku tuutiwul te xam ngeen imam Bass ku muy raamal mbër na neex naqari bu toogoon imam bu ñëpp raam buñ fa tegoon benn 16 moom rek a tey toog ñi ci des ñëpp toog ci kooku mënul tuuti ku ko bëgg a tuutal yaay tuuti kon màgget ak koñ bi ñu ngi ñaanal ñëpp di leen dénkaat xale yi lañ doon wax mooy julli gi mais bu ngeen dee ñëw daayira laabal bañ a nekk paanu mbalit ndax téere yi nekk nañ ni daayira am na paanu mbalit ndax am na ñooy ñu fiy ñëw di sippi seen bàkkaar bàyyi ko fi am na ñoo xam ne ñooy ñëw jël bàkkaaru ñoo ñu ñëpp ko yóbbaale yàlla ñu ci yàlla musal ñu ngi ñaanal satu ndax sunu mag la mu ngi dëkk fii moom itam ñaanal ak njabootam wax dëgg yàlla itam defal ko wér bàyyi ko fi ñaanal ñëpp daal bëgguñu dugg ci ab lim waaye ñaanal maam Momadou ñaanal ki nga xam ne mooy maam Ala ñaanal ki nga xamante ne bi itam mooy maam Jiin ñaan sunu maam Fatou Lo mu jiitu yàlla yokk ay leeral waaye itam ñaan fii nga xam ne ñii sama waa kër bàjjen yi ñaanal sunu maam Xarit Thiaw ak sunu bàjjen yi ak njaboot bi ñi nga xam ne jot nañ fi jiitu yàlla yërëm leen te jéggal leen waaye ñaanal yaa Awa Cissé yàlla bàyyi ko fi yokk ak wéram parce que référence la am ngeen ku ngeen mën a roy jigéen ñi addina bii am na ñu fi nekkoon dem nañu am na lu ñu amoon am na ñu meloon am na lu ñu toll woon mais ñoom ñëpp mujj nañoo dem comme nag ñun dañuy dem dañ leen waajal sunu dem te rafetal barkeb Seydina Limaam yàlla nu yàlla nangul ñu ngi ñaanal gaa yi wasalaamu aleykum wa rahmatullah